xam nga le leader des patriotes c'est un très bon communicant. xam na moment bu jot naka la war a agir. moment bu jot nan la war a def pour yëkkatiloo nit ñi ñuy wax ci moom. xam na itam comment li nga xam ni moo di calmer jeu bi. temponiser loolu Ousmane suñu borom da ko koo may. Ousmane Sonko bu bëggee nga wax ci benn mbir xalaa kulli xaal da nga cay wax. mu neex la mu naqari la ndax da ngay xëy di ko gis di ci wax. tey Ousmane Sonko bu bëggee mbir mi féete gauche. ñun ñëpp dañuy tourner ji vers gauche xool ko nekkul ni dañ ko bëgg mais moom la. xoola dañoo toog dégg ñu ni way Absa Faye dafa moom moo indi réeroo bi am ci diggante le président de la République et son premier ministre Ousmane Sonko. ñu ni waaw Absa moom moo leen nar a të jaxasekat la jigéen la et tout ça ñu gis le premier ministre am lu mu publier Absa reprendre ko. ñu ni waaw dafa nekk di kokkali waatee ñun jigéen duñu fontoo gisuñu ko woon ba nuy xeex ñeneen kulunaa yi commencé ñi ni jàppee kulunaa autant pour moi ñeneen opposant bi waa opposition bi commencé di wax naan waaw Absa kese Absa seul Absa rek léegi bi loolu yépp amee conscient des enjeux premier ministre du kilifa guy dàggasante Abdou du kilifa guy wax su wax bu jotul du kilifa itam boo xamante ni dafay nekk ci détail ndax li ñu ko teg ci ndondam dafa diis ba wax tontu jotee tontu na leen avec la plus belle des manières xam nga démb lan la def bërki démb la ñuy accompagner le président de la République pour mu dem ci États-Unis ca quatrième section assemblée générale ba nga xam ni dafa war a dem pour yëkkati kàddug Sénégal waaye yëkkati kàddug Afrique mu on dëkk bii paakan ki nga xamante ni mooy première dame Absa et que je tenais à préciser ça deuxième dame amu fi fii ñun sunu république ni mu bindoo première dame la ñu amagum léegi nag Absa comme mari ñoom ñaar ñëpp looy wax première dame ngay wax léegi nag mu on dëkk première dame ñoom ñaar ñu wax ba ñu reetaan après ñu continuer mu gunge ko tàllal loxo première dame tàllal ñu loxo comme dama koy defee après le premier ministre il s'est retiré Abdou en communication loolu wax la mooy tontu naa leen yam leen fi ngeen war a yam te génn ci li nga xamante ni moom seen yoon nekku ci